waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu Seexuna yaay laaj àttey l'intikaaf waaw l'intikaaf day ab àtteem ulamaa yi woote nañ ci ñii doy jàpp ne mu baax la lu dagan ñi jàpp ne sunna la man du wala sunna li gën a dëgër nag mooy sunna la wax dëgg yàlla i'tikaaf sunna la suñuy wute yàlla ñi naan dafa dagan rek dañoo gis ne saxaaba yi alayhi ridwanullaahi taala alayhim niñ xëroon ci topp sunna te ginnaaw yun saasam tuxaluñ ci ñoom ñu bari ñu ko daan def lu néewani moo ko daan def bu ma jumut du may bañ a dogg sax waaye bu demee nag lu awtaar bi am Shawkaani bu ma jumut daa mel ne bi muy xaw a raddu mazhab Maalik ñi nga xam ne defuñ ko sunna ngir ihmaalu saxaaba yi ngeen ne ko saxaaba yi bari neenaloon ginnaaw yun saasam da caa lim lu mat fukk ak juróom benn fukk ak juróom ñett diggante yooyu daal ci saxaaba yi daa lañ ko def man ne nag ba tey loola génnewu ko ci néew gi ndax li fi yonti bàyyi ay alisam ci ay saxaaba nga mën a tànn fukk ak juróom lu matum ñaar fukk ne ñoo ko daan def loolu lu néew la par rapport li fi doon ci saxaaba waaye wala kulli haal sunna la ndax gis na yun saasam taxaw woon na ko ci mujjam fukki fan koor daana ko ci jàkka kon atte mooy i'tikaaf sunna la atte yëpp am nag mooy ci ngirum Malik i'tikaaf mu ne fu ko def fu dul ci jàkka bu fekkee fan yi diir bi gën jaa gàtt ab bis lay doon maanaam boobu bëggoon i'tikaaf altine dimanche bu jant buy sox na la fekk ci jàkka ja mais bu jant sooy rek fekk na altine ji dugg si nga nekk fa ba altine ji bu jant sooy nga soog génn ngay bis mat sëkk yow mun wala la lay doon mënta doon lu ko yées ci jàkka kese lañ koy defee it bu fekkee fan yi nga koy def nag daa doon yoon ajjuma da cay bokk ci jumaa nga koy defee bu fekkee da ngaa ne ci léegi ku julli jumaa war nga ci jumaa nga koy defee mbaa boo defut jumaa bu julli jumaa jotee faaw nga génn julli te boo julli jee boo génnee mu yàqu boo koy def it jaamu yàlla képp lañ fay def ci lu mel ne julli ak jàng alxuraan ak zikkar tur yàlla yeneen yu mu noonu dañ ko fay tere moo boo koy def doo seeti ku tawat dégg nga doo doon sax am noddukat wala sax ngay doon jiitekat boo xam dañ lay fay ngay la ngay jiite fay ga la boobaa doo mën a jiite ak yeneen daal kon daal mooy wéet rek te wéete ci jàkka doo ko génn ngir lu dul xaaja insaaniya comme war a dem ci mën a wax yeesal njàpp wala sangu wala yu mel noonu bu dul loolu doo génn jàkka ji di waxtaan ak def yëf tey day ànd ak koor ci mësa Maalik i'tikaaf mënoo ko ci lu koor faaw ak koor lay doon moo xam nga war koor farata wala koor gooy fay bor wala koor goo xam daal da ngaa woor ngir def i'tikaaf ba i'tikaaf mënta ñàkk ànd ak koor ci ngirum Maalik mi loolu te am nañ ci góor ci yéen basaay bi yooyu daal lañ mën a tënk ci àtte bu fekkee nga def ko fa diir boo xam ne nag ak jaamu yàlla képp nga fay def muy diir bu nga xam benn fan mooy li ci gën a gàtt mënu koo yées ndax du doon guddi kese du doon bëccëg kese it waaw du doon bëccëg kese du doon guddi kese ndax bu dee bis nga yéenee i'tikaaf moom nga ne si i'tikaaf faaw da ngay jiitu bëccëg ba maanaam bëccëg bi nga ko yéenee ak guddeem nar a buy tàmbul nar a fekk moo tax moo doon yomul walay la nga saxal fa nag lu mel ay jaamu yàlla rek lu mel ne julli ak tudd yàlla ak jàng alxuraan ak ay salaatu nabi ay istighfaar yu mel noonu daal wala taala anam bi sawaab